Bobs maa ngi lay nuyu di nuyu kilifa xale bi Kandji. balaa affaire bi di ëpp. di nuyu sama soppe yi. ñëpp a sopp. nuyu auditeurs yeeg téléspectateurs yeeg. internautes yi ba pare ñeneen ñi si des la. ñooñu. mu nuyoo leen bakkeem. Alaaji bu Fall actualité bi dafa tàng lool te bar lool. jiite ko ci li nga xam ni moom moo di ñi nga xam ni dañoo jël seeni poste ñu jël seeni poste nag sama yaay Aïda Mbodj nee na képp ku mës a leb xaalis DER di nga ko goxi par force opération goxi la tudd Dame Mbodj sama yaay mi ngi menacé Dame Mbodj ma ngay menacé ci SOGIP yeneen autorités yi comme na ko Waly Bodian defee woon mu ngay menacé ne képp koo xam ni tamit biir port opposant nga duñ la fi bàyyi ngay traîner ak milliards ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen dafa mel ni régime bi dafa tàng de dafay tàngal de booleeg ñu mu tudd presse bi dafa mel ni fi mu nekk nii ils en veulent à tout le monde là fi mu nekk nii magistrat yi ñu teg naan justice bi doxul na. magistrat bi tam ñu dolli si teg leen ne leen justice bi doxul. non dañuy jëfur. mais xam nga Boubs xam nga ñoom ils sont encore dans le costume d'opposant parce que les affaires de l'État sont tellement sérieuses que il faut se pencher tout de suite sur les solutions xam nga xuloo day réeral dëgg. xuloo day réeral dëgg. nga wax fii ñi la ameel wax fii waaw yooyu. fédération baa ngi tontu. voilà ñii di wax fii ñii di wax fii. c'est pas ça tu sais su dee da nga ñëw en pensant que la gestion des affaires n'était pas orthodoxe. Il faut démontrer le mouvement en marchant. Il faut démontrer le mouvement en marchant. C'est-à-dire yow doo ci boole wax nii lañ ko doon doxalee wóor na la ne nii du loolu. waneel sa mën-mën c'est-à-dire ñoom ils ont 5 ans pour prouver qu'ils avaient raison qu'un pays voilà comment on doit le tenir mais di xuloo ci mbedd meeg yooyu tu perds du temps et de l'énergie et de la concentration parce que les affaires sénégalaises sont très sérieuses quand tu es au pouvoir décision boo jël te jaaduwul ay bakken ñooy rot. C'est ça la gravité de la situation. Quand tu fais de mauvais investissements dans la santé, une épidémie peut dévaster le pays. Quand tu prends de mauvaises décisions sur... Voilà, donc suñu mbokk suñu xarit yooyu waa ITV iRadio ñu ma xam leen bu baax a baax a baax cri de cœur bi mënoon naa ko indi léegi ngeen baal ma rek ma simi benn casquette solal benn casquette. xaw ma Ibou Fall la tudd xaw ma nu mu tudd ñu ngi koy jox cëram nangul ko wax ay xalaatam DJ boobu suñu frère la xam ngeen ko baax a baax ñi commencé rajo Sunu Afrique ci la bokk ci ñi nga xam ne yàgg nañ déglu rajo Sunu Afrique je pense que ne balaa dara maa ngi ndokkale madame la présidente Aïssatou Mbodj aw ma chance daf ko boobu léegi ñu ngi koy ndokkale ci nombal tànk boobu nga xam ne lu mu deserve la she even deserve better and more mais yàlla lu mu defee dañuy nangu ñu ngi ko ci félicité bu baax a baax c'est di wax ñëpp ñaanal ko ci mu am ci succès ndax xam ngeen ne moom digganteem ak waa diaspora bi ci àddina bi yëpp wante diaspora Amérique ndax mook président Abdoulaye Wade ñoo fi doon ànd jigéen ñi xam ngeen ko baax di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax soxna Momi saa yu ma waxee que la présidente docteur Aïssatou Mbodj dama koy ne soxna Momi moom loo ko jàpp gën ko jàppaat ndax bi mu jàppee ba léegi bàyyiwul mais je me pose la question monsieur Fall bi lan la bëgg ak ñi mel ne ñoom lan lañ bëgg mais état nekkoon na fi. am ay nit yoo xam ne dañoo luubal wala am ay nit yoo xam ne dañu leen dénk suñu son bu man sax su ma la yow soo ma dénkee mais am nga droit booy jëlaat sa dénkaane nga xool la nga fa bàyyi woon la fa nekk lan la waaw
léegi nag c'est à yow yaay xool ndax li nga ma dénkoon bu dee coppat naa ci noos ci wala def ci naka sudul noonu ci loo xam ne nii yow yëg nga ko wala yëgoo ko danga ma koy baal wala doo ma ko baal wala da ngeen koy delloo mais bu dee lu waay def ci biir waxtaan bi mu ngi nettali na loolu de 60 la à présent de Abdou Diouf à Abdoulaye Wade à Macky Sall tey ñii la si ñii tam noonu la ñuy def ñii après bésam ngi ñëw man xam ngeen ne mayuma kenn dara nee naa leen woon xale yii li ñuy may Macky Sall may ko Abdoulaye Wade may ko Abdou Diouf duñu leen ko may c'est que ñeen a koy gis bés bu nekk gaa ngi seen kaw may ñu leen dara su duñu leen may dara mais quand même ils ont droit man personnellement sénégalais la li may xaar ci ñoom mooy képp ku jël nga delloo képp ku jël c'est la nga war a jëloo du question comme les gens pensent que ne way waxu opposition la ñoom dañoo yaakaar ne ñu ngi ci opposition ba léegi c'est pas le cas dinañ ko gën a yaatal mais ne nit ñi xam ne da ngeen leen fal ne leen bugg leen sax yegg ñoom 2e tour ci li ma ci wax wàll gi mooy liñ ci tudd Aïssatou Mbodj docteur Aïssatou Mbodj mu am luñ ko dénk mais balaa ngay commencer quoi que ce soit da nga xool liñ la dénk lan la ak ñan ñoo jël képp ku ñu jox da ngay dal mayuñu la yow waxoon ne may ma da ngay na lebal ma man bu ma la lebalee da may fay man lay neex ma ne la baal naa wala baal mais booy da ngay baale loo moom li ñëpp bokk lañ ñu ñëpp ko bokk donc ñu ngi am yaakaar bu baax a baax que ne képp koo xam ne nii yaa ngi déglu rajo bi ñu xam ne ñii fi nekk tey waxuma ay affaire partisan bokk ci parti wala nekkoo ci parti sénégalais yi yëpp ñoo soxla li ñëpp doon pasare dafa war a jeex fu ko waaye mënta denc indiwaat ko buñ la mayee nag dañ la may mais dañ la dénk bañ la dénkee nga jaawale sa kafal bopp ak kafal réew mi da ca def la neex mais ñii bu ñu ñëwee ils ont droit parce que gis nga leen déjà ni nga xam ne nii sénégalais yi leen ko teg choc nee na leen ñu ngi leen di xaar ci li ngeen ñu waxoon mais la moindre des choses ils vont demander aux gens ñi nga xam ne nii ñoom lañ dénkoon ñu rendre compte képp ku ci def naka sudul noonu mais da nga bu dee da nga jël alal bi sa waroo ko woon jël mais doo ko fay. mbokk yi ngeen tax lu ci rek ñoo gën ci des programme bi rajo Sun Afrique def ñu rek lu dul bëgg lañ ci xol bi da ngay dem ba ci yàgg doo comprendre doo xam nit ñi vraiment la lañ bëgg xamoon ndax dañoo bëgg ñu liggéey wala dañoo bëgg ñu fo you just don't understand but anyway rajo Sun Afrique ngeen tax lu ci ñoo gën ci des programme bi.